asalaamaaleykum sama gars, j'espère que vous allez bien. Douane sénégalaise def na liggéey bu am solo ci diggante Nioro ak Thiès 600 millions de francs CFA lu ñu jàpp ci faux billets ak faux médicaments. Adji Sarr lëmbee na tuwal bi ndax nee na Ousmane Sonko yow ku irresponsable nga te moom procès public la soxla. Maître El Hadji Diouf d'ailleurs nee na la mu wax Sonko ak li Sonko nettali bokkut tey dina def conférence de presse 16h. njabootu Ousmane Sonko gi dafa mel ne yoon dafa am acharnement ci moom waaw. ndax Fadilou Keita moom mooy coordonnateur Nemmeeku Tour dafa am lu mu def post Facebook ci Fulbert Sambou procureur yónni ñu jëli ko Bassirou Diomaye Faye daal ne acharnement bi dafa mel ne justice Pastef rek a fi nekk ak Yewwi Wallu problème yaa ngay tàmbali. journaliste yi nee nañ Pape Alé Niang mii ñu teg loxo bu ñu ko bàyyiwul lépp lu état bi wooteeti ñoom dootuñ ca wuy ji ba pare def journée sans presse. Ministre bi ñu dénk wàllu tàggat yaram Yankhoba Diattara nee na Sénégal dafa bëgg organiser Coupe d'Afrique bii di ñëw yàlla nañ ci yàlla yóbbu waay.